mooy règle. mag ñi daan nañ ko wax mbërëg, jigéen ju gis mbërëg ngir teggin te adduban. mag ñi ñu bëri ay teggin lañu. huwa dammun aw sufratun aw kudratun yaxruju bi nafsihi min qubuli lmarati allati takunu fi sinni. alxaydu deret la ji nga xam, wala sufra wala kudura. addammu huwa al aslu, deret mooy cosaan yi. as-sufra mooy sadidul asfar, dëtt bu jaune, wolof di ko dëtti wànjar. dëtti wànjar mooy lan? al kudra benn liquide la boo xam ni dafay xaw a ñuul, du yor couleur deret, moom al kudra. ñett yëpp xam nga di lu jar a bàyyi xel la, ndax jigéen bi toll ci gis règle moom bu gisul deret bi mu xam nga xam ne mooy al aslu, gis li ñu tuddee as sufra mooy dëtt wànjar jooju, wala al kudra dafay foog ne loolu du règle te fekk loola règle la. kon loolu jar na bàyyi xel, du dëgg. yaxruju bi nafsihi la, maanaam deret la joo xam ne moom mooy génne boppam. yaxruju bi nafsihi, kon ku ñu jam nga génne deret, deret jooju deretu règle. ak fu ñu la mën a jam nag, ak fu ñu la mën a jam wala ñu gaañ la, deret génn, loola du deretu règle. wala ngay faju, faj mi tax ngay génne deret, loola itam kenn du ko tuddee règle. wala feebar bu ñu tuddee dammul istixaada, deretu jor ngel ci wolof, mooy deret joo xam ne feebar moo tax nga di ko génne, deret jooju tamit kenn du ko tuddee règle. kon loolu mooy alxay. li ci gën a néew nag, li ci gën a néew mbir la moo xam ni dafa am solo, amrun muhimmun lil gaaya la budda min dabtihi. ñun ñu fi toog ñépp dañu ko war a takk mokkal ko. is tatarattabu alayhi ahkaamun kathiratu, li tax ñu war a xam lan moo gën a néew ci fan yu ñuy gis rek ak lan moo ca gën a bari, dafa am solo ndax dafa bëri ay atte yu ca aju. dafa bëri ay atte yu ca aju. aqallul xaydi dafqatun waxidatun wa hada fi janibi al ibada, amma fi al idda fa aqallul xaydi yawmun wa laylatun. xoolal yooyu sew xoolal yooyu, li gën a néew ci règle mooy dafqatun waxidatun. jigéen ji mën na toog léegi nii mu toog nii rek gis règle léegi mu daggal ay weexe ci wolof. xurbu mooy lan? mooy jigéen ju gis règle ba règle am dagg, am na benn xurbu. mu gisaat règle ba règle am dagg, am na benn weexe. weexe mooy mooy laab diggante bi ngay gisee règle ak bi ngay laab. par exemple jigéen ji jëkkëram bàyyi muy jàpp idda ci charia salaasatu qurub, bu gisee règle ba règle am jeex, am na benn weexe. diggante boobu itam mu amaat beneen sew ndax diggante laab jigéen ji fi mu laabee ak fi mu war a gisaatee règle war na am 15 jours. jigéen ji fi mu laabee ak fi mu war a gisaatee règle war na mat 15 jours. mafhum bi mooy bu fekkee matul 15 jours kon deret ji ca règle bu njëkk ca la bokk.
motul 15 jours deret jooju ca deret bi njëkk ja ca la bokk. li tax it foofu jaralee la sëriñ bi léeg-léeg nga dégg ñu ne jigéen buñ ko fasee da ngay toog 3 mois jàpp ak kooku mooy jigéen joo xam ne du gis règle dafa ay atam dafa ndawe ba mënul gis règle wala mu mage ba mënul gis règle kooku suy jàpp ak na ñetti weer lay toog waaye ki nga xam ne mat na gis règle moom salaatu qurub lay toog kooku iddaam mën na bañ a mat 3 mois iddaam mën na bañ a mat 3 mois mën na commencé jàpp idda gis règle am 4 jours règle bi dagg mu amaat 15 jours gisaat règle jàpp toogaat amaat 4 jours règle am jeex mu toogaat 15 jours règle am ñëwaat kon kooku iddaam mën na bañ a mat 3 mois loolu itam dañ ko war a bàyyi xel te jigéen it buy jàpp idda góor ñi nañu ko bàyyi xel xaraam na nga takk ko ku ci takk sëy ba daf lay xaraam jigéen bu nekk ci idda kenn du ko takk Sénégal léeg-léeg nga dégg nit ku takk ku tas avant une semaine amaat beneen jëkkër loolu kenn xamul lan la kon li gën a néew ci règle dafqatun waahidatun waaye nag fi l ibada ci jaamu yàlla amma fi l xidda fa aqalul xaydi yawmun wa laylatun fekkee kuy jàpp idda la faw mat 1 jour doog koy lim fekkee kuy jàpp idda la jigéen maanaam nag li gën a bëri ci règle nag lan moo ci gën a bëri yaxtalifu aktharul xaydi bi xasabi xaalati lmari fa imma an takuna mubtadaatun bil xaydi aw muctaadatun aw xaamila ñett ñi ñooy gis règle ci mazhabu imaamuna Maalik radiyallahu taala anhu ñetti jigéen yi ñooy gis règle jigéen bi doog a gis règle ak jigéen joo xam ne yàgg na gis règle ak jigéen ji ëmb di gis règle néew na nag waaye mën na am jigéen mën na ëmb ba pare di gis règle kon nag li gën a bëri ci règle dafay compter rek ci ki koy gis dafay compter ci ki koy gis jigéen ji nga xam ne moom dafay door a gis règle mën na koo gis 15 jours moo ci gën a bari maanaam jigéen buy door a gis règle normalement ci chariatul islam mu gis ko lu mat fukki fan ak juróom mooy 15 jours ki ko yàgg a gis nag moom la ca gën a bëri mooy aadaam jigéen ñi fi toog ñëpp ku ci ne am na aada joo xam ne moom la gis ay règle ñii 1 semaine la ñu koy gis ñii 4 jours la ñu koy gis ñii 3 jours ñii 5 jours al mu'tada mooy koo xam ne moom xam na fan yi mu koy gis léegi nag ki nga xam ne moom 7 jours moo nekk aadaam saa yu amee 7 jours règle am dagg tey am na 7 jours règle bi daggul nan lay def koo xam ni juróom-ñaari fan mooy aadaam moom 7 jours lay gis règle tey nag am na juróom-ñaari fan deret ji continuer di génn kooku dañ ne dafay dolli ñetti fan 3 plus 7 ñaata la lay jox 10 yooyu mooy sa aada boo dollee ñetti fan bu deret di daggee ak bu daggul yépp da ngay dem sangu ji di julli di woor bu la sa borom kër soxlaa nga jote ak moom te dem faju ji xam ne loola di génn feebar léegi nag 10 jours moom mooy sa aada léegi dootoo compter 8 jours mais 10 jours ngay compter bu deret di ñëwaatee am 10 jours deret di daggul
dolliwaat ci ñetti fan mu jox la 13 jours léegi itam 13 jours yooyu mooy sa aada tey boo amaatee 13 jours deret ji daggul doo dolli ñetti fan de ñaari fan ngay dolli ndax règle lu mu bari bari du weesu fukki fan ak juróom du ko weesu ñaari fan ngay dolli léegi nag nga xam ne nag nga dem seeti médecin mu xool lan moo la dal kon gis nga da ngay gis ne mawdu bi dafa bëri njariñ bëri na tey jigéen joo xam ne lu mel ni da koy gaar te du xam lan mooy àtte ba te rus na koo laaj waaye nii ñu ko jàngalee loolu rekk mooy àtte damay wax ne jaamu yàlla méttiwul jaamu nit moo métti laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha waaye itam yàlla suñu borom sëñ Cheikh da nga koy jaamu ci ni mu ko neexee waaye doo ko jaamu yow ni mu la neexee ad diinu bi naqli laa bil aqli diine dañu koy toxalante mu nekk ak buum ba ci sayyiduna Muhammad du xel mu neex du ay pexe xam-xam la bu ñuy jàng ci ay texte moom ci tabaarakallah ki ëmb tamit ci mazhabu imaamu Maalik ci atte boo delloo ci addilla almalikiya dafa am lu ñuy tuddee muraatul xilaaf imaam Maalik mazhabam al mazhab al wasatiya moom du mazhab bu teemul moom dafa nekk ci digg léegi xayrul umuri awsatuha mazhabu imaam Maalik mazhab la al wasatiya moo tax moom dafay sàmmwante ak wuute yi maanaam dafay bàyyi xel imaamu Shafii di bàyyi xel Ahmad ibnu Hanbal di bàyyi xel Abu Hanifa moo tax gisoo bi muy wax fii alxaamilu maa yanzilu min alxaamili fi lmazhab almaliki pour yow mi nga xam ne yaa tënku ci mazhabu imaamu Maalik kon boo gisee keneen mu wax lu wuuteeg lii bul ko diingat moo tax mu ne ki ëmb lii génn ci moom tay deret ci mazhabu imaamu Maalik loola règle lañu koy tuddee la nga cay déggee am na yeneen mazhab yoo xam ne bu ñu ko tuddee règle cheikh waaw te mazhab imam Maalik nag Cheikhul Xaaji Maalik moo ñu ko tànnal défendre ko nag boo demee ci Libris daf ne mboolem xutbu bi yilif jamono force ci mazhab imam Maalik lay tënk borom Libris nee na kii yilif jamono ci mazhabu imam Maalik lay tënk moo tax mazhab la boo xam ne bu ñu ko caaxaan li Pape Alxaaji Malick Gaye di wax ne li ngeen jàng ci Laxdari jàng ko ci Risaala jàng ko ci Cheikhul Xadim ba Makka moo wér yal nañu yàlla fay Cheikhul Xadim Malick kon jigéen ji ëmb lay génn ci moom loola itam dañu koy tuddee règle lañu koy tuddee jigéen tamit am na lu ñuy tuddee màndargam laab maanaam jigéen bi gis règle am na loo xam ne bu ko gisee rek dafay xam ni moom laab na ba ca njëkk mooy aljafaaf wolof di ko wax fen di pëy fen di pëy lu tooy daal di fen bi mooy lu wow mooy aljafaaf nag mooy an tadxula al mar'atu xirqatan fa taxrujuha xaaliyatan min athari dammi aljafaaf mooy
jigéen ji gis règle mu jël benn morceau walla mu jël coton dugal ci kanamam génne gis coton bi weex tàll dara takku ca loola mandarga la buy wane ni kii kat laab na kon su boobaa la ko war mooy mu dem sangu ji set. waaye tamit ñu baal ma ci ñi ma ko sañ a wax am na jigéen ñoo xam ni man ab jigéen dafa ne ma oustaz man de damay julli waaye bu ma xasee ba gis rek ba samay règle tag damay am problème mu sangu daal damay am problème mu sangu moom nee na noonu lay continuer rek tayal a julli ba yàlla xiiraat ko ci ba yàlla xiiraat ko ci. kon nag saa yoo gisee mandargam laab na nga yëg ni da nga war a dem sangu ji boobu mooy mandarga bu njëkk. bu ñaara bi mooy li ñu tuddee alqassa wa hiya maa'un abyadun kalmaniyi awil jiir yakunu fi aaxiri alxayd wa huwa ablagu fi dalala ala tuhri min aljufuf. am na lu ñuy tuddee alqassa wolof di ko wax ñooy la koy wolof di wax ndox la boo xam ne dafa weex bu jigéen gisee règle ba règle am jeex am na benn liquide bu weex buy génn ci kanamam su gisee liquide boobu mandarga lay buy wane ne moom laab na kon itam na dem sangu ji set. ba tey dafay war ci jigéen obligation ci ku jigéen bi muy xool ak laabam ci njëlbeenu waxtu ci bépp julli. xam nga par exemple jigéen joo xam ne Serigne Cheikh yow bi tisbaar bi jot yaa ngi laab par exemple 13h30 muxtaaru tisbaar dugg na yaa ngi laab julli war na la nga dem ba 14h wala 15h gis sa ay règle est-ce que xam nga julli tisbaar googu bu sa deret setee da nga koy fay waaw moo tax wala yaxillu taaxiru salaati an awqaatiha du dagan ci ab jullit mu yéex a julli ba waxtu wa génn. maam Maodo nee na wa taariku awqaatin li xidmati cheikhin ka aabidi asnaami ila mira. Seydi Xaaji Malik nee na bàyyi waxtu ngir liggéeyal sa sëriñ nee na yaa ngi mel ne kuy jaamu ay xërëm. ak sëriñ garaat bi mu am ci taalibe cër bi mu am ci taalibe sëriñ ci boppam sëriñ bu mat sëriñ may nañ ko taalibe mu kooru naafila mu dogloo ko koor gi xanaa kon kooku am na doole ci taalibe bi. sëriñ bi nga xam ne moo la jël fekk sa ruux tilim mu raxas sa ruux ba mu set fekk nga nekk ci lëndëm mu gindi la yóbbu la ci leer xanaa sëriñ boobu am na doole ci taalibe bi. Cheikhul Xaaji Malik nee na soo bàyyee waxtu ngir liggéeyal sëriñ boobu waxul sëriñ sudee wa taariku awqaatin li xidmati cheikhin sëriñ bu mat sëriñ lay wax waaw ngay liggéeyal sa sëriñ bu mat sëriñ tax nga bàyyi waxtu nee na jamono ja ngay liggéey yaa ngi mel ne kuy jaamu xam nga déggee itam ni kii seetaan match ba julli jot mu lànk bañ a julli jamono jooju yëpp na mel ne mi ngi jaamu xam. kon ci suñu bokk jigéen ñi bu julli jotee amu leen benn ngant jàpp leen di julli bu leen ko yéex soo ko deful ba say règle ñëw su sa règle setee da ngay fay waxtu woowa. tabaarakallaahu xam naa mi ngi guddi